sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal حق البكاء على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سلالي إلى الجنات باق توسعت وكلي وما لي سان حام مسسس mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Ganna Serigne Touba xaadala wallaahu maxtaaralahu mas naa am ku ko andil xoolukaayu waxtu maanaam montar mu ne ko ndax fa nga ko doon wute des na fa mu ne ko waaw mu ne ko demal wutaatal ma ci mu dem wutaat ca andi mu ne ko demal wutaatal ma ca andi mu dem wutaat ca beneen andi muy ñett Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu di bind ba mu yàgg mu ne ko waxtu wu jot ci bii mu wax ko mu ne ko bii nag mu wax ko mu ne ko bii mu wax ko sëriñ bi ne ko ndax ñoo bokk mu ne ko déedéet mu ne ko ndax ñetti dëgg daa am mu ne ko déedéet sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu ne ko li may xamal waxtu raw na loolu siiw na sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu waxtu wu nekk ci boroomam lay nekk xàmmeewul guddi ak bëccëg wallaahu aalam sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu waxoon na ne bu làqoo nañu ko yëgal sëriñ Fàddilu Mbakke doomam radiyallahu taala anhu te bàyyi kook moom ab diir siiw na sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu nee na dee leen añ ginnaaw tisbaar tey reer ginnaaw gee siiw na sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu nee na nit bu ko àjjana jombul dara jomb ko siiw na wallaahu a'lam على الصحابة وسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal